li Macky def ci Walfadjri coupé signal bi. non Babacar Diagne la. Macky la rek Babacar Diagne c'est un bouton. Babacar Diagne nit la bi nga xam ne su nekkoon dans un temps sérieux ça waroon dem jaamu ji yàlla bu toogee agrippé ba tey bëgg a toog di koy dogal c'est parce que c'est un obligé warul woon liggéey heure bi retraité na bu yàgg donc Babacar lépp lu muy def pour neexal président Macky Sall pour gën a wane ni je mérite fi ma toog bàyyi ma fi lépp loo bëgg dam la koy defal lépp lu lay gaañ dinaa ko dindi li muy def Walfadjri c'est un signal ndax ñu ngi dem ci benn jamono bi nga xam ne on veut pas que l'information juste et vraie à temps réel bëgguñu à temps réel l'information juste di dem ci dëkk bi lii dans toutes les démocraties laa wax ba ci France bi gars yi di jël comme référence France gilets jaunes yi ba ñuy yëngal les médias français dañoo nekkoon sur la route di ko jël en direct di ko wane télé yi pourtant kenn tëju leen ndax dëkk yooyu démocratie la donc fii nous sommes pas en démocratie donc aujourd'hui nous avons des obligés partout dans ce pays yoo xam ne ils œuvrent et agissent pour plaire et satisfaire au prince et lii nag wax dëgg yàlla dañ cee war a tiit ñun ñëpp man jotaay boobu mettitu naa ko trop wax dëgg yàlla Moustapha et man gis naa ni démb le roi du Maroc waroon na ñëw Sénégal Mohamed VI nee nañ dafa socc nee na dafa grippé dernier moment la wax ko loolu c'est un c'est léger quoi c'est léger pour yow moo nee c'est une grippe diplomatique grippe diplomatique c'est une grippe diplomatique lii ça renseigne loo bëgg wax foofu am na lees waxul le Maroc et le Sénégal ont des relations plus que séculaires lii sax moo naroon nekk 9e visitam maanaam Maroc ak Sénégal dafa jiitu Macky Sall dafa dépassé Macky Sall le Maroc aujourd'hui dafa commencé sax am benn froid diggante Maroc ak France Macky et France moo ko ngemb aujourd'hui le Maroc am na situation yoo xam ne bu amee ci dëkk bi bu ñëwee day mel dafay joxe avalam day joxe consentement pa dafay dëgëral li Macky Sall nekk di def te ñoom ils sont pas d'accord sur ça le Maroc seen dirigeants yi ils aiment le Sénégal ndax nous sommes liés même par la tariqa ndax la Tijaniya bastion bu gën a mag fi en Afrique de l'Ouest waxuma en matière de nombre mais en matière de qualité mun naa ne ginnaaw Mauritanie Sénégal la ci ay érudits yi nga xam ne feeñ nañ si tarixa bi et donc li dafa am lu bëri lu mu joué relation yi nga xam ne kilifa diine sax ñoo gën a dox jamono El Hadj Abdoul Aziz Dabakh xam nga ni dem na ba Hassan II sax bëggoon mu ñëw toog installé wu foofu au Maroc donc construction zawiya yi vraiment ay dëkk yu mën a demlante lañ ko dañoo nekk ay xarit donc bu demee ba dernier moment ñu rappeler seen ay parce que le renseignement marocain était là depuis plus de 10 jours ils ont travaillé ils ont collecté ils ont compris ils ont analysé ba pare joxe seen ay conclusions le roi bañ a ñëw lii ça renseigne rek si fan la Sénégal toll sur l'opinion internationale donc Sénégal dara dafa yàqu trop et Macky xam na loolu Macky mu ngi moom moo yokk yàq deru Sénégal ci pratique ak jëf yu muy def chaque jour que Dieu fait tey jii ay député ñoom Guy Marius Sagna ñu ngi assemblée nationale di xeex ak di mettitlu ci biir assemblée ñoom ñëpp sol seen ay drapeau taxaw di def naan nous sommes ñu ngi mettitlu Macky Sall dictateur assemblée bâillonnée une assemblée sous ordre une assemblée bi nga xam ne kidnappé ñu ngi koy toog di ko yuuxu parce que gii bëri na initiative yu mu fa initié yoo xam ne mujjul fenn mu ngi jàll fu bëree bëri ndax c'est pas normal une personne tënk la démocratie ay député toog di bind question écrite kenn doon tontu ñuy laaj parce que député yooyu askan bi ñu fa teewal ñuy laaj pour askan bi. boo woowee ministre duñ ko gis. suñu woowee directeur duñu bañ suñu woowee ministre faalewu leen. lii dafay wane ni ñooñu ñëpp dañoo am ngërmande président moo tax ñu def yi fu maa tey def lu leen neex. donc ce pays là il est en danger sëñ Moustapha te man jàpp naa ne ku nekk li mu mën. war na cee taxaw ñi mën a ñaan nañ ñaan ñi mën a taxaw nañ taxaw ñi mën a wax nañ wax ñi mën a jëf nañ jëf waaye dëkk bi foog ñu wallu ko. et faaw ñu bañ ko seetaan. Rassemblement pour la vérité foofu laay daanelee foo leen ci toll. yaa Ahmed Takoula. waaw le grand dama koy mere parce que daf ma beddi fan yee ñu génn. déet moom du beddewaate Takoula moom. daf ma beddi Takoula sa nit la Ahmed waruma bañ a yëgal moom. waaw non bañ la sonal kese la Ahmed nag xam moom dafa am générosité boobu. moom bëggul sonal nit ndeysaan. yàlla moo ko bindee noonu. nangul naa donc mais le Rassemblement pour la vérité ñu ngi ci actuellement liggéey bu am solo. ñu ngi actuellement si ñaari liggéey yi nga xam ne ñaari liggéey yooyu vraiment mu ngi avancé bu baax bi si jiitu ñu ngi liggéey ci massification bi ci yaatal ndax aujourd'hui Sénégalais yu bëri doon xaar Rassemblement pour la vérité Sénégalais yu bëri sëñ Moustapha ñu ngi toogoon mosuñu intéressé wu ci politique tout comme nous man maa ngi nii avant Rassemblement pour la vérité mosuma bokk benn parti Sénégal mosuma am carte membre sama premier carte membre maa ngi ko amee si Rassemblement pour la vérité bi donc ils sont nombreux à ne pas s'identifier à la politique di ko gars yi defee ñoom d'accord ñu ko système bi gars yi lal politique bi système mu ay nit tamit gars yi d'accord ñu ko woon ñoom ñëpp bankoon seen loxo instant commencé ñu kontaan gis nañu kat mais ñi leen di xoolee benn bëtu comme ñoo xamante ne ay extrémistes lañ waaw ñooñu du leer dara yenn non dañoo xam ni l'islam moo am der bu yàqu ci àdduna bi dañoo chargé l'islam yàq deru islam pour bañ nit yi jëfandikoo l'islam donc yàq nañ deram ba ci charia daay suñu déggee charia sax ñuy tiit
ndax dañoo am liggéey bu rëy bi nga xam ne tappalekat yi dañ naan ñoom Cheikh Oumar dañoo bëgg di cawaate nit ñi si ndeysaan waaw wallaay te xam nga ku fi mooy wala te xam nga li garaaw mooy ñiy wax loolu ñoom seen bopp soo leen laaj ne xanaa da nga fas yéene mooy wala nga fas yéene rey parce que ku rey leen ko mu ne non mu ne xanaa da nga bëgg a rey ay nit non reyu ma ay nit mu ne kon kay tu n'es pas concerné xam nga dans toute norme dafa am ñoo xam ne ça te concerne pas bu dee yow da nga ne reyu ma kenn fas yéene ma rey ay nit kon suñu ne tuñoo les assassins buñ ne ku rey ñu rey bul tiit seulement nag ndëng gi ak système bi ñu nekk système mu ndëng la bi xam ne moo demee noonu donc pour dire que rek ñun dañoo am déjà devoiru waxaat nit ñi la mooy l'islam la l'islam andi ndax déjà fii ñu bëri ñu ngi jàng diine waaye benn partie bu ndaw diine bi même pas 10% la leen jàngal mooy ibadat yi mooy comment adorer Dieu mais l'esprit et l'idéologie de l'islam la dimension politique de l'islam jàngal ñu ko jullit ñi donc on a déjà une mission de conscientisation et de partage par rapport à ce que dit l'islam en matière de gestion d'un État et de gouvernance ce que dit l'islam en matière économique en matière financière en matière fiscale li bu ñu ko échanger jullit yi nañ mën a comprendre xam ne l'islam kat suñu islam yi nakate il est complet nakate bàyyiwul suñu dara li muy benn mais ñaar actuellement ñu ngi liggéey bu baax a baax ci wàllu une internationalisation de la question des partis politiques islamiques aujourd'hui maa ngi en contact wax dëgg yàlla avec beaucoup de leaders politiques dans le monde entier que ça soit en France en Belgique en Mauritanie dans la sous-région. Est-ce que yaa ngi siy def ndànk balaa ñu naan am na ay liaison ak ñoo xam ne dañoo. non c'est des partis politiques ce sont des partis politiques légalement constitués des partis politiques constitués yoo xam ne ñoo am vision islamique ils sont constitués dans ces pays-là. su ma waxee bu mel ni UDMF nga xam ne en France c'est un parti politique bi xam ne day bokk élection yi. donc en Belgique le parti islam day bokk si émission Tawassul bi nekk fii Mauritanie ñëpp dañuy ils ont beaucoup de représentativité c'est day dëkk donc je parle avec des partis qui sont en Turquie man nekkuma ci ay terroristes mais ci ay partis politiques ndax war nañu am benn fédération internationale des partis politiques yi xam ne ñoo gëm ni islam mooy solution ci àdduna bi et soba on aura un forum très important très intéressant d'échange et de partage et surtout de prise en charge des revendications. est-ce que xeex bi warul jiitu ngeen fexe ba parti boo xam ne dafa am idéologie islamique ñu reconnaître ko. dina ñëw parce que su fekkee da nga boole loolu lépp te reconnaître ñu tamit. dafay mel ni xeex la boo xam ne loolu dina ñëw xam nga l'islam nga bëgg a yegg dafay jafe nga yegg fa. un parti wala une organisation reconnaissance bi benn acte kese la ci biir vie am terew ko mu exister. maa ngi lay jox sànq exemple PAI bu Maj. PAI il a été dans la clandestinité. nangul tuñ ko dañoo nangu ne ko existé tout pourtant le parti continue à travailler moo jur aujourd'hui lu bëree bëri li nga xam ne sur ces réactions la gauche ñoom Mamadou Diop ñëpp la LD ànd jëf ñëpp lañ jógee donc nekk non officiel terew laa existé donc dañoo gëm ni islam aujourd'hui dañ ko agressé ci àdduna bi yëpp agression ji ko agressé war na am benn kuréel bi nga xam ne avec une vision politique claire buy wone ce qu'est l'islam muy benn waaye tam buy nekk avocat l'islam dans les forums internationaux parce que aujourd'hui gis nga nu ñuy foowee jullit yi ñuy xasee ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko caricaturer dans le monde gis nga nu ñuy lakkee sax léegi alxuraan dans certains pays yëpp jàpp naa ni ñun war nañ ci am liggéey bi nga xam ne au niveau du forum des nations au niveau lu mel ni ONU war nañ ci am taxawaay ba ñu xool ñu protéger toutes les personnalités religieuses yu mel ni ñoom Jésus ñoom Muhammad toutes les personnalités ñoom Moussa alayhi salaam ak seen ay téere ñu wekk leen ndax lii sera benn moteur de stabilité ndax ngëm-ngëm bu ñu koy agressé day andi réaction te réaction yi mën na yàq la paix et la stabilité bi nga xam ne adduna bi ñu ngi koy sàkku fi ñu jëm. jërëjëf Cheikh Oumar Diagne Maba. waaw maa ngi am bëgg Moustapha yow ni nga may woowee daf ma neex nag parce que soo ma waxee Maba damay kontaan. non man léegi Maba rek laay wax. voilà macha allah mbégte bi fii la ëppee wax dëgg yàlla kontaan nañ trop. ci teew bu ñu teew fii di la jaajëfal ci invitation bi wax dëgg yàlla toujours plaisant ndax débattre ak yow dafa am solo dafa dal c'est sa professionnalisme sa dal ñu la siy remercier bu baax di la ñaanal yàlla sàmm la te yokku la di nuyu ñu doon seetaan biir ak bitim réew leen wax ne leen jamono bi RV Rassemblement pour la Vérité mu ngi en campagne de déploiement jamono bi sax démb maa ngi koy wax ne dama am carte soutien yi nga xam ne même ñu mënul bokk dama jàpp ne war nañ participer seen ay koom wala si ay matériel ci lépp li nga xam ne mu ngi doole liggéey bi nga xam ne travail de conscientisation la ak d'explication lan mooy islam politique loolu mu ñu si woo Sénégal yëpp maa ngi jaayee carte yi nga xam ne nag carte yu cher la mais mën na la jox tamit nga joxe wàllu numéro su fekkente ne ñi bëgg na ci le numéro officiel bi nga xam ne ñëpp ñu bëgg information wala adhéré 77 475 55 55 numéro la 77 475 55 55 donc on peut adhérer sax mën nga jënd sa carte directement de par ce numéro là et man nag dama yor ay carte soutien yi xam ne ay millions laa koy jaay c'est la seule chose bu may laaj waa Sénégal mosuma ñaan xaalis kenn waaye am naa carte yi xam ne 1 million laa koy jaayee ak carte bi nga xam ne 5 millions laa koy jaayee maa ngi ñaan nag jullit yi laa yoo xam ne ñu ngi xeexal l'islam gëm ni yonent Yàlla Muhammad li mu andi dafa war a jëmmu fii Sénégal gëm ni liggéeyu alxuraan dafa war a prospérer ci Sénégal et daar dafa war a màgg ñam laay wane nañ jënd carte soutien yi pour dooleel liggéeyu RV
ami internet du Sunugal 24 gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen daal ak jàmm ci xibaaru bésu tey bi daal altine ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru am mai atum 2022 xibaar yi ñu fas yéene ko doore ak coowalaaf. ku ne xam na ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax